bi lu ci jitu rek dañuy jox kaddu bi bayma Samba Niang mu ñew ak ñun ci liggey bi bu présenté ba paré ñu way liggey bi kon bayma Samba bismillah A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Binu yalla ak yonent bi Seigne Touba tanne boole ñu ci ñi liggeel Touba ci kanam. Nu del ci santat yalla bu baaxa baax santat ci Seigne Touba. Da defena bu de waxe ci kawsu fi ne liggey bu gëna kawé liggey Touba ci kanam bi xawmako. Ndax dañ ne jaamu yalla ci jaamu yalla. Te Touba ci kanam bim sampo lim jëk def moy taxaw aji niw gi doole yi taxaw malade yi nga xane ni ñoo tawat te mënu ñu seen bop kon kep ku bok ci liggey bobu rek da nga wara xane alhamdulillahi rabbil alamin no ngi santat yalla bu baaxa baaxa baxna di dong bo xamni yi nak suñuy kaddu dafa ne ko fasawut te mune wuno waxe nona ci mbolo waye dañuy tambale ci Seigne Abdou Fatta Gueye mi nga xane mo fi nekkal tay Touba ci kanam di jëwriñu Touba ci kanam ak Seigne Cheikh Badar mi nga xane mo bokk na ci coordination bi nga xamne mo len fi teewal tay di nuyu soxna yu baaxa baaxa baax di ci jidal soxna Bintou Mbacke mom Seigne Abibu ci taxawayam ak pastiefam ak pastiefam kon ñoñu lañuy jidal ci nuyu bi te da xamne nak dañuy jéggulu ñepp ndax dañuy gattal wax bi lool ndax bo waxul ci xam xam rek bo guddale sa wax man nga joom te dañuy lambatu rek Touba ci kanam li nu ci boole nun gannaaw bu yalla wé mo Cheikh Abibu Lay Mbacke mom Cheikh Man Fada nga xamne mom man na ne daf no gis etalé rek 90 yalla xir ko ci ñun mu bëggal ñu bopam bëgg no dimbalel bopam nak ñun bobu xamnu dara lu du nekk sefaru camion di nar na re ci all mu di ñu womati liggéey Touba ci kanam bu ne ba Touba ci kanam ji juddoo ci bes balama wo boole ma ak Seigne Moussa Mbacke mi nekk rom ne ko jox ko ay bolof ba légui liggéey bi ñu ñu ci tuddu di tuddu tuskana waye man na no tuddu premier ci Ibrahima Sall ku ne xamna ko domi Seigne Mbaye Sall mi la di ci boole Cheikhouna Ndiaye waye mu melne Toscana benn bop la wenn say la tak nañ ko ba melne boom ñoñu yor ko nak ba nopi di nu ci tuddu nu ci delu sant Seigne Touba baaxa baax xamne gumba mom buy dox dañ koy womat ma ngi melne ci ñoom gumba ñu dima womat la nga xane mom la ci gëna faré wu moy ku soxla bolok ci Toscana bu ñe Bayma Samba fo meuna ne ma talotu yobul la ko xane jaay nga am versement mata jëliko yoon leen ni duggal ci versement bi loolu mo upp ci sunu liggéey ci Touba ci kanam kon danaka buñ tuddé né Bayma Samba Jeurine ji Jeurine ya nga fé ndax Jeurine mom day né ci biir tool waye Jeurine di nga xané day dox di dem ak ñew rek dañ ko tuddu fa nak alhamdullahi rabbil alamin ban fa amé ay partenaire yo xamné lepp lu Touba ci kanam soxla buñ ko tuddé rek buñ joggé day mel señ bi dañ ko joxoñ wala du ni mel señ bi dañ ko joxoñ ndax ku mené Mohamed Ali Ndiaye yalla dafa defone mo am fay ñaari auto sapor ak ñaari ambulance yalla def na doxal na ñaari at and ak Seigne Salew Mbacke mi nekkon Grecia pour ñu diko jima indi fu ne ñu dugg fa yalla dogal mu ñu ko indi ba ya Seigne Mamour Mbacke mom Seigne Moutoula ñew fa mu dem yëkëti kay jox ko Seigne Mamour ne ko li de ligéem Seigne Touba bo xane do ngay Seigne Touba ya ko mom delul ci daire Seigne Touba jox leen ko mu dem ci daire ba nek pontera wax leen ko ñu dajale fa 150 euro jox ko bam genné mu ne ma karané ma Bayma Samba man de dama fi am ñaari auto sapor ak ñaari ambulance mané ko man de ben xalaat la ci am bo ñëwé nu and ma tek ko ci loxol Touba ci kanam la nga bëgg dañ ko jox Cheikh Modou Muntaha amna fa ciir ndax Cheikh Modou Muntaha moy sama buntu ci Serigne Touba waye galfantu na buñ ko joxé ambulance yi dewen man nako fek mu ne ma kon li ci xalaat ma daldi wo señ bi jox ko ko mu ne ma yonné ma kayidi ma yonné ko kayidi 6h 7h mo wamane ma Samba bu suba dana dem Dakar ay 6h dama tela ma woné ma mang ci yoonu Dakar ca ngone mu wamane ma man ngeena jaayante dugal otay mu ñaari auto sapor yi ay bis lañ ko jaayante yalla dogal ñu fay ci 12500